asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki julli di mbokki taalibe yi leen nuyu baax te di leen ziar di jiital ci nuyu bi ak ziar bi Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké xalif général des mourides di ko ñaanal di ñaanal mboolem njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul yëpp di ñaanal Serigne Mamour Mbacké moom Serigne Mouhamadou Mourtala di nuyoo ko ziar bu baax Serigne Tako Mbacké moom Serigne Mouhamadou Mourtala mbokki ñu dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bi di leeral ngeen baaxu ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall nuyoo beeg ziar bi nag buñ di jiitalee jëwriñu kër gi Serigne Cheikh Amar nuyu Serigne Pape Serre Mbaye day mel ne nuyu nañu ñëpp tey nag ñu fas yéene ànd ak yéen waxtaane kenn ci njabootu murit muy Serigne Souhaïbou Mbacké Serigne Souhaïbou day bu ñu waxee turam woowu xel yu bari day dem ci yonent yàlla Souhaïbou nag bokkoon ci yonent yi jiitu woon daan làkk arab ndax waxoon naa ne ñeenti yonent ñoo daan làkk arab muy Huud Saalix Souhaïb Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Seydina Souhaïbou nag moo sancoon dëkk bu ñuy wax Madiyan wa ilaa Madiyan aqaahum Souhaïban xeet woowu di Madiyan nga xam ne Souhaïbou moo ko sancoon dëkk boobu ca la yàlla yónni woon Souhaïbou ma nga xamante ni ne moo nekkoon ab yonant waaye turu dëkkam boobu di Madiyan nag buñ ko toppee day delluwaat ci njabootu yonant yàlla Ibrahima ndax Ibrahima day dafa amoon soxna suñuy wax Saarata bi Saarata nelawee dafa takk beneen jigéen joo xam ne moom lañuy wax Xatuur bintu Yaqtaan ndax Saarata bi muy nelaw mi ngi tolloon ci téeméeri at ak ñaar fukk ak juróom-ñaar muy 127 ans bi soxna soosu nelawee nekkoon awab Ibrahima mi ngi fi bàyyi woon doom di ñuy wax Isxaq moom moo jur Yuusufa bokk ci sëti Ibrahima yi moom Saarata bi mu nelawee ña ngi ko denc ca Saam ca dëkk bu ñuy wax Kanaan fekk njëkk muy nelaw beneen soxna Ibrahima sañ doon wax Haajara moom nelawe na ca Màkkatal Mukarrama ñu denc ko foofee mu amoon doom di ñuy wax Ismaahila kon Ibrahima ñaari soxnaam yooyu am na ci ku ñuy wax Isxaq ak Ismaahila waaye yëmu ci rek takkaat na beneen soxna bu ñuy wax Xatuur bintu Yaqtaan bokk ca Kanaanin te Kanaan fa la Balxaam ibnu Baaxura dëkkoon bi mu fa takkee soxna suñuy wax Xatuur bintu Yaqtaan moomee bi ko Ibrahima takkee da ca am ku ñuy wax Yaqsaan Samraan Maddeen ak Maddaan ak Asix ak Wusuux Madiyan moomee mooy maam yi yonent yàlla Souhaïbou kon njabootu Ibrahima amoon na ci ku ñuy wax Madiyan waaye ba Haajara nelawee mu takkaat ku ñuy wax Xajuun bintu Ahib daal ci am ku ñuy wax Kiisaan Furuux Ahim Luutaan Naafis Souhaïbou moomee nag turam yi lu siiw la ci alxuraan wax nañ ne ñëw na lu toll ci fukki yoon mbaalu ko jage waaye Souhaïbou mi ñuy waxtaane moo nekkoon kan Serigne Souhaïbou ibnu Seexul Xadim mujaddid la mujaddid képp koo xamante ne gëstu nga xam-xam buñ ne laa mujaddid doo laajte mooy lan Serigne Touba moo fi ñëw yeesal li fi rasulullahi bàyyi woon dañ ko daan foye di ko caaxaanal ba mu nar a réer Serigne Touba di ko yeesal ko kooku mooy mujaddid bi Serigne Souhaïbou waaye juróom bu góor tànneef la doon ku ñu ràññ ci jamono moom Serigne Souhaïbou nag wax nañ ne way juróom bu jigéen mi ngi tuddoon soxna Maryam Jaxate Maryam nag tur wu siiw la ci alxuraan mboolem kuy jàng alxuraan xam nga ne Maryam ñëw na ca yooni yoon wax nañ ne sax jege na fanweeri yoon ak benn yoo xam ne turu Maryam yi ñëw na ko ci alxuraan am na sax saaru boppam moom Maryam woo xam ne mi ngi toll ci 98 aaya juróom-ñeent fukki aaya ak juróom-ñett yoo xamante ni ne surtout Maryam am na ko Maryam mu mag ma it wax nañ ne mooy waajuru yonent yàlla Isa mi nga xam ne moo ñëw njëkk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñëw tam jamonante woon ak yonent yàlla Yaxya ak Zakariya Maryam moom nga xamante ni ne moo amoon Isa te mu doon boroom kër doon tànneef bokk ci jigéen ñi gën ci àdduna bi axbarna Hasan ibnu Muhammad bi isnaadihi an abi hurayrata radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xasbuka min nisaa'il aalamiin arbaun jële nañ ci ku ñu wax
Xasan doomi Muhammad mu jëlee ci Abu Xurayra bokkoon ci nettalikati xaddis yi yonante bi mu wax ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne jigéen ñi gën ci àdduna bi day ñeent lañu. ka ca njëkk mooy Maryam ibnata Imran mooy Maryam moom ma leen di wax nga xamante ni mooy doomi Imran kon Maryam muy jigéen ji gën ci àdduna bi. ka ca toppoon di Asiya nag buñ ko waxee mooy soxna si Firawna biñ foree keesu yonent yàlla Musaa gi moom lañ ko indiloon mu doon yar Musaa ci kër Firawna Musaa moomu kon ki ko doon yar muy Asiya bokk na ci jigéen ñi gën ci àdduna bi. ka ca topp mooy Xadijatu bintu Xuwaylid moom day da daan jaay ab jaaykat bu mag la woon moo tànn Seydina Muhammad ci ak njubam ak mbaaxam daal di koy def muy borom këram kon Xadijatu moo nekkoon aawab Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ka ñeenteel jigéen ñooñu mooy Fatimatu bintu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam doomu yonant bi la ñu mayoon ko ku ñuy wax Seydina Aliyin tam amoon ca Xasan ak Xuseynu ñooñu tey jii wax naa leen ne saa yu ngi leen toppee ñooy maami Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. kon Serigne Souhaïbou Mbacké feeñ na ci feeñul bu rafet woowu muy doomi Mujaddid la te Mujaddid mooy Serigne Touba. Serigne Touba nag dafa wóolu woon maam Thierno Birahima duñ réeroo ci dara maam Thierno Serigne Touba wóolu ko wax nañ ne keroog bi Serigne biy tukki moom la dénkoon njaboot gi ba nim dellusiwaatee maam Thierno moomee nag moom la Serigne Touba tànn loo woon soxna su baax foofee ca kër Serigne Modou As Jaxate ba mu demee ca kër Serigne Modou As Jaxate daal di fay tànn jigéen jooju ñuy wax soxna Mariama Jaxate bi mu demee mi ngi leen fekk ñu nekk ay jàngkati alxuraan ñoo xam ne doonuñu woon bokk ca ña nga xam ne dañoo réeroon jamono booba daan caaxaane alxuraan ak daan ko foye waaye ñoom dañ ko daan jàng daan ko sellal doonoon jigéen ñu sell góor ñi itam doonoon góor ñu sell maam Thierno doon ko maandu ko xam lu sell ndax dafa selloon ba noppi moo tax keroog ba mu yeggee kookee la tànn muy soxna Mariama indil ko Serigne Touba bi mu dikkee mu daal di am ku ñuy wax Serigne Abdou Lahat Mbacké Serigne Abdou Lahat moomee nag mu faam ku ne alxuraan sa xel dem ci Serigne Abdou Lahat kon alxuraan joojee nga xam ne moo nekkoon ci soxna Mariama Jaxate moo tax bi Serigne Abdou Lahat dikkee itam def caa feeñaat soxna Mariama Jaxate nekk fa am fa ku ñu wax Serigne Souhaïbou Mbacké Serigne Souhaïbou moomee mooy ki nga xam ne moom la ñuy waxtaane tey kon Serigne Souhaïbou ay waay juróomi góor ak ay waay juróomi jigéen ay kàngam lañu woon ci alxuraan. Serigne Souhaïbou mi ngi feeñ juróomi fan ci weeru koor ca njaareem fu ñuy wax Buqaxatul Mubaaraka ci atum 1335 ci gàddaayug rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. diggante gàddaayug yonant bi ak feeñuk Serigne Souhaïbou mi ngi toll ci junni at ak ñetti téeméer ak fanweer ak ñett ndax xam ngeen ne yonant bi de ba muy woote màkk la doore woote mboobee waaye ba ko waa màkk sonalee mu jot ndigal ci boromam ci la gàddaayee màkk dem sañ ci Madina waaye diggante ba mu gàddaayee ba ni Serigne Souhaïbou feeñe boo ko dee calcul te lay jox junni at ak ñetti téeméer ak fanweer ak ñett waaye bu fekkee ne faatug yonant bi sallallahu alayhi wa sallam diggante mag feeñuk jamono Serigne Souhaïbou day toll ci junni at ak ñetti téeméer ak ñaar fukk ak ñett waaye diggante feeñuk rasulullahi ak feeñuk Serigne Souhaïbou mi ngi toll ci junni at ak ñaar téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñeent Serigne Souhaïbou feeñ foofee ca Buqaxatul Mubaarak wax nañ ne day mi ngi dëppook atum 1916 ba ci 17 ñi sax 18 lañ bind waaye lu ci mën a am mooy Serigne Souhaïbou kon mi ngi feeñ jamono ci nekku Serigne Touba ca dëkk boobee ñuy wax njaareem fii Buqaxatul Mubaarak wax nañ ne waajuru Serigne Souhaïbou it dafa teeloon a nelaw muy soxna Mariama Jaxate moomu keroog bi nga xamante ni nelaw na dañ koo jox ku ñuy wax soxna Xëri Mbar waajuru Serigne Abdou Samad Mbacké moom Serigne Touba soxna Xëri Mbar yor ko yor bu rafet boo xam ne Serigne Souhaïbou yëgul mukk ne manqué na waajuram woowu di soxna Mariama Jaxate ngir taxawaay bi ko soxna Xëri Mbar taxawu kon soxna Xëri Mbar moo mujj yor Serigne Souhaïbou ginnaaw bi waajuram wu jigéen woowu teelee làqu muy soxna Mariama Jaxate bi Serigne Souhaïbou tollee ci jàng ci lañu ko yóbbu ci ku ñu wax Serigne Xamsatu Jaxate moom it doonoon ko am xam-xam ku ñu ràññe mu yor ko diir bu gàtt jàllale ko ci ku ñu wax Serigne Alassane Jaxate mu nekk fa ba ni Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul wàccab liggéey ci atum 1927 Serigne Modou Moustapha toog
bi mu xàmmee ba mokkal alxuraan dafa wéyale njàngam moomee rek continuer ko di jàng. kon Serigne Souhaïbou ku amoon xam-xam la ginnaaw bi mokkalee alxuraan yëmu ca woon ndax jaar na ci loxoy ku ñu wax Serigne Makhtar Dieng ak ku ñu wax Serigne Abibou Mbacke ibnu Serigne Mbacke Kajoor doon borom xam-xam koo xamante ne am njàngaleem ñu bari ci réew mi ñu ngi koy dégg ndax borom xam-xam yu bari ci loxoom lañ génne Serigne Souhaïbou jaar na ca moom. doonoon ko fàgg lu jëm ci wàllu alxuraan waaye itam doon borom xam-xam ci wàllu sariha ndax wax nañ ne fiq day ku ko peegoon la ak tawxiit ak tasawuf naxook sarfu ak ansiya ak laxdari ak hamsiya ak burdu ak lu ci mel ne maqamatul xariiri kon Serigne Souhaïbou borom xam-xam la woon. moom day bim jàngee xam-xamee yërndu mbindum sëñ Tuubaa gi ci seex bi di wax ne bustaani kitaabullahi sama tool mooy liggéeyal alxuraan mu dellu xolaat gi Serigne Touba ne rafiixi kitaabullahi sama àndandoo day mooy téereb yàlla bi ba foo gisee sëñ Touba gis kaamil bi Serigne Souhaïbou kon bàyyi na ca xel. ndax Serigne Touba ba mu waxee loolu day da caa nekk ba xëyaat wax ne kitaabu rabbi kaana lii wa kuntu nekk googee nga xam ne moom la nekkaloon alxuraan moo tax alxuraan mujj wëlbatiku nekkal ko te alxuraan mooy waxi yàlla. bi Serigne Modou Moustapha Mbacke ne la weccaatu 1945 Serigne Souhaïbou dafa ubbi daara di jàngale teg ko ci xam-xam ndax day ñun ñëpp ñoo xam ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne utlubul ilma walaw bi siinin diggante màkkatal mukarrama ak réewum siin day diggante bu soree la te jamono boobu nga xam ne oto amutoon avion amutoon ci gileem lañ daan yéeg ak di dox yonante bi daan ne waxoon ne xam-xam day na leen jaral jóge fii ba siin ngir di ko fa sàkkoo moo tax Serigne Souhaïbou fépp fu mu yaakaar xam-xam dem na sàkkoo ko fa waaye ña doon sàkku ji xam-xam ñëpp ba ñu noppee ba peeg alxuraan yonante bi sallallahu alayhi wa sallam dafa leen waxaat ne xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu xayrukum day mooy yéen ñi gën ci ñi doon jàng alxuraan mooy ki ko jàng ba noppi dem di ko jàngale kon Serigne Souhaïbou dafa bëgg a bokk ci ñi gën moo tax ba mu ca jógee rek li mu def mooy samp daara fas yéene nag di jàngale. njàngale moomu moo ko jural borom xam-xam yu bari yu ñuy wax ci réew mi fi mu toll nii ci ay loxoom lañ jaar moom Serigne Souhaïbou kon Serigne Souhaïbou aalim la woon te aalim nag mooy borom xam-xam waaye yi mu ca woon dafa nekkoon aarif dafa xam boole xàmme Serigne Souhaïbou mu adab la woon te mooy ab yarkat. yar gi mu doon yar njëkk dafa fekkoon ñu yar ko moom mu yaru moo taxoon mu daan yare ba tax nit ñëpp wóolu ko daan ko jox seeni doom ñam jamonoonteel mu leen doon yaral kon Serigne Souhaïbou mu adab la woon te mooy ab yarkat. aadil la woon te mooy ku maandoo maandu. Serigne Souhaïbou ak maandoom moo tax kenn musu ko tuumaal ci jamono bi fi nekkee di ko jaxaseeg ay bokkam kon Serigne Souhaïbou aadil la woon. abit la woon itam jaamukati yàlla bu ràññeeku moo taxoon képp kum yar itam dañ lay xam ci jaamu yàlla kon Serigne Souhaïbou ku xiroon la ci jaamu yàlla. saalix la woon itam mooy ku sell ndax Serigne Touba dafa wax ne surriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyyal Mustafa tajtahidu ñaan googu Serigne Touba ñaanoon ci ay sëtam ak njabootam moo tax Serigne Souhaïbou bi mu ñëwee faw mu mel noonu muy ak mbaax doon ko sell doon ko laab. Serigne Souhaïbou dafa dëdd woon àdduna ndax waykat dafa wax ne njëkk a wor àddinaay sa ndam bala laa wor bëgg laa nax ba wor la rek li mu nar ku mu àndal lu yàgg-yàgg da lay wor njëkk ko war murus ba dee di sa tiitar war na ñoo xam ne ñoo la ëppale kàttan ëpp la yëf te seeni yëf ëpp say mbir. wari na wàllu yooki buur wari kàngam war na ay baadoora wari jullit wari yéefar bi Serigne Souhaïbou xoolee xam ne àdduna mi day lore ci la njëkk moom lor àdduna njëkk àdduna di ko lor. kon Serigne Souhaïbou nituk sunna ku doon dox la. nituk alxuraan ku doon dox la ku taxawu Serigne Touba ci njàngalem alxuraan ak jàng ko la doonoon waaye itam kaatib la woon te mooy bindkat bokk na ci téereem yi ci gën a ràññeeku tey jii te lu bari ci murit ñi di ci xool seeni farata ak yu bari ci ñi jëfandikoo muy Qurratul Ayni bokk na itam ci li firndeel ne Serigne Souhaïbou ko amoon xam-xam la mooy lépp loo xam ne sariya daf ko daan nangu rek Serigne Souhaïbou da ci daan xiir daan ko yaatal di ko bind di ko xamal nit ñi. ay atam nag bëriwut lool waaye mi ngi delluwaat wuyu ji boromam ci weeru koor te weeru koor de mooy weer wi gën ci weer yi mu tànn dëkkaale ji ak borom lu toll ci juróomi fan ci weeru koor juróomi fan yooyu nag moo tombeek tey ji ñi fas ko yéene di màggal
ku mel nii nag ku jar a fàttaliku la ndax alxuraan moo ne wa sakir fa inna sikra tanfahul muminin ñu fàttalente day ñun ñëpp la war ngir ñu fàttaliku ngir nga aji gëm ji war cee jariñ aji gëm ji mooy kan mooy ki nga xam ne moom la alxuraan naan innamal muminuuna lasina isaa sukkira allahu wujilat xulubahum wa isaa tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imana wa ala rabbihim yatawakkalun kon Serigne Souhaïbou Mbacké ñi ngi koy ñaanal di sàkku ci ñëpp ñaanal ko di ñaanal xalifaam bi fi nekk nag muy Serigne Cheikh Say moom Serigne Souhaïbou Mbacké yàlla nag mooy borom jàmm te am tey jàmmal te kum defal jàmm nga am jàmm yàlla nañu defal jàmm wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf